mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne tey jullit ñi ñu bari ci jullit ñi ngi koy feete tey muy bisu Iidul Mubaarak di sunna soo xam ne ñi ngi ko doon ci suñu maam Sayyiduna Ibrahim alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne mooy maami yonent yi wala bàyyi yonent yi ak mooy maami yonent yi ndax yonent yi ñëw gannaawam yépp mooy seen maam waaye di fàttaliku ay jëfam ak gëm yàllaam ak nim taxaw woon ci ndigal yàlla loola jamono june luñ war a def la ndax yonente bi li muy baax baax moom la ko suñ borom royloo summa awxaynaa ilayka an ittabi millata ibrahim kon lii nga xam ne jëf jum jëfoon la te jëf ja tege def ko ngir yàlla kese waaye jëf joo xam ne am njàngale la jullit bu koy bàyyi xel danga ca mën a sukkandiku ba jëf ndigalul suñ borom yomb la ndax ngëm yàlla gu mat sëkk la wane woon ci jëfam yépp ak sellal maanaam def te yàlla tax ba loola moo waral jëf yooye mu doon def mu doon sunna soo xam ne kenn du ko fàtte te nit rawatina jullit bi boo bëggee siiw rek yamal ci jëf li yàlla santaane te góorgóorlu ca te sellal ko rek dëggu ca te sellal ko rek loolu rek lii doy na ci firnde ndax lii Seydina Ibrahim def muy dem ba jëm mag njaboot te ko ñaan ko yàlla may ko waaye bi mu ko mayeet mu gis cofeel gu mu am ci doom ji mu koy nattu ba xam fi mu teg doom ji ak fi mu ko teg lan moo ci gën a sori ba tax mu digal ko ne ko na ko rendi waaye loolu waaye ba mu ko defee te at yooyee mu àggoon nga xam ne téeméeri at soxna saat am lu jege téeméeri at waaye yàlla moom mooy maye doom lu ko neex mu am lu ko neex lu ko neex daal mu may ko kon loolu day wane ne jaam warta naagu ci yërmande yàlla lu aajowoo ci yàlla rek mën na ko maanaam am na sañ-sañ di ko ñaan te di ko sabablu bi ko yàlla mayeet digal ko mu rendi ko waaye bi mu ko rendee moom defe na ndigal ndax diisoo na caag way juru donga bi way juru xale bi waaye diisoo ceeg xale bi ñoom ñëpp ñu ànd ci kon loolu day wane ne ndigalul yàlla ndaw dana ko jëfe mag dana ko jëfe jigéen dana ko jëfe góor dana ko jëfe kon ndigalul yàlla moom amul xeet wuñ ko jagleel bàyyi keneen kon foofu mën nañ fee
jàng mën nañ cee jële ay bind ci diggante boobu rek mooy diggante nit ak borom këram wala nit ak doomam kon kër munta ñàkk ku ko jiite kon service boo dem da nga fa fekk kuñ jiital koo xam ne jiitaluñ ko rek ngir maanaam ci compétence lañ koy jiitale koo xam ne waaye faw am ku jiitu maanaam ndax mbir yi bu fekkee lu neex waay def du organisé wu kon kërit suñ borom da ko organisé boppam jël borom kër jiital ko soxna yi topp ci soxna topp ci bu ko defee borom kër am na ay àq ci soxna am àq ci borom kër kenn ku ne am nga ay àq maanaam ay devoir ak i droit kenn ku ne nag ni ko alxuraan waxee ne wala hunna mislu alladi alayhinna bil maaruf wa lirrijali alayhinna daraja kenn ku ne am nga ay warugar am ay àq ay àq muy ay devoir ak i droit waaye kenn ku ne nu toll ne na nga taxawee ca say devoir loola lu toll noonu nga yeewee ca say droit Seydina Omar radiyallahu anhu mas naa am benn waay bu ñëw di ko kalaameek soxnaam bi mu ñëwee bay waaj a dugg dégg ak kàddu fekk soxna Seydina Omar moo doon yëkkati kàddoom di wax daal ba kàddoom kawe te fekk góor googu looloo ko taxoon a jug maanaam soxnaam da koy def noonu maanaam soxnaam du ko wannal benn baat lu mu wax mu teg ca baat day yëkkati baatam ci kawam bi mu déggee loolu nag mu taxaw dégg Seydina Omar soxna sa wax a wax ba wax lu ko neex mu la ne man kat gannaaw lii ma yëkkati woon te maa ngi fekk naa Seydina Omar ñu koy def lu mel noonu kon lii kat jaratul ma ko koy wax ma ko koy àgg nga xam ne jotoon a dugg daal di wàññi ko fekk Seydina Omar ba soxna sa daaneele kàddoom yéegoon na ne kee ngi nuyoo bi mu génnee xool ko muy dem mu woo ko ne ko lan mooy sa yitte mu ne ko man kat daa am lu ma taxoon a jóg waaye li ma dégg moo tax mënuma ko wax mu daan ne ko ndax li ma dégg soxna si wax la ko lépp kon man dootuma loolu moom damay dem rek jéem a muñ rek mu daan ne ko li tax sañu ma ko wax dara ndax daa am àq yu bari yoo xam ne mi ngi koy def te waru ko te àq yooyu bu ko bàyyee rek mën naa xaw a diis ci man mu ne ko laha xuquq alayya hiya tabaaxa li taami wa xabaasa li xubzi wa gasaala li thiyaabi wa murdia li waladi daan ne nag wa laysa zalika waajibun alayha
wa laysa zalika waajiban alayha loolu waru ko maanaam mu teg caat ne wa sakana qalbi biha anil haram waaw mu daan ne mi ngi may toggal may lekk di ma defaral mburu may lekk di ma fóotal waaye di ma nàmpalal sama doom te ci moom la yàlla dogale ba sama xel du nekk ci yeneen jigéen gu dul sama soxna daan ne nag lii moo tax maanaam ma muñ li ma doon wax lii tax ma di ko muñ lii moo tax ma muñ li ma doon wax lépp ndax am na wet gu ma féete goo xam ne bu ko neexoon bañ koo def te doonul lu war ci moom kon nga xam ne loolu li muy wane rek mooy ñaari way dencante yi ay nawle lañ kenn ku ci ne ni mu ko waxee Ibnu Abbas daana wax loolu dane daana wax lu mel noonu moom it daana wax ne sama soxna ni ma bëgg muy defaroo di ko waaje di solo noonu man it noonu lay waaje moom it ngir bëgg lu ko neex waaye li ma àq yi ma am ci moom yëpp duma ko jël ndax bu ma ko jëlee mu jël àq yi am ci man mën naa diis ci man ba loolu tax naxanteeg kii yeeg léegi nga xaw a ñàngal daal di kiyaat tuuti kon léegi nga xaw a xaalu tuuti waaye nag amalug dal kon bu ko defee kon loolu day wane ne soxna ak kii day mel ne entreprise rek góor gi lañ teg moo yoreel soxna si lépp moo koy dundal moo koy woddu moo koy dëkkoo moo koy dëkkal moo koy faj moo koy aar yooyu yëpp waaye di ko suturaal maanaam sëy suturaalante la sëy bu ca suturaalante desee bu ca jógee dara naka la ca des amatul solo loolu tax boo xoolee aaya bay wax ne fa saalihaatu qaanitaatun xaafizaatun lil ghaybi bima xafiza allah maanaam jigéen ñu baax ñi ñu topp yàlla la ñuy doon waaye di topp seen borom kër ca la ko yàlla digal waaye xaafizaatun lil ghaybi maanaam di wattu seen borom kër ci bu fàddoo wattu seen borom kër bu fàddoo mooy wattu seen bopp wattul ko alalam waaye wattu sekkareem wattu sekkare bu ko defee moo tax lam ca teg lim teg ci aaya boobu muy wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fi lmadaaji'i wadribuhunna fa in ataanakum fala tabghu alayhinna sabila inna allaha kaana aliyan kabira mu ne bu jafe-jafe mënta ñàkk bu jafe-jafe amee nag na ngeen leen waar fa'iduhunna wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna kon waar delloosi waxtaan ak delloosil sa xel nangam ak nangam bu saafarawul wahjuruhunna nga tongu leen ngeen tongu leen tongu ga mën naa nekk ca lal ba waaye boobaat na fekk nga am beneen soxna nag ndax yaakaar naa bu dee benn rek nga kii ko boo moytul doo ci génn kon boobu ak yeneen farata yi la war yi nga ko daan defal te yenn yu kii yi nag waaw aajo yi nga xam ne secondaire la aajo secondaire yi nga xaw cee kii tuuti waaw xaw cee tuuti ngir yar ko
waaw bu kiiwul nag baatub wadribuhunna maanaam na ngeen leen dóor baatub dóor boobu nag maanaam day mel ne day wane ne jigéen am na loo xam ne bu ko defee yeeyoo na dóor rek bu ko defee yeeyoo na dóor maanaam loolu lay wane rek waaye lii doonut nag loo xam ne nit ki da ko war a ndax boo xoolee yonent bi mosuma dégg ñu ne dóor na soxnaam kon loolu day wane ne nag am na foo xam ne bu fa tolloo yeeyoo na ko rek yeeyoo na waaw te jàpp naa ne yonent yàlla nuux ak yonent yàlla lut seen soxna ya nga xam ne dugg nañ sawara yonent yàlla nuux imraata lut wa imraata nuux wa imraata lut kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanataahuma ñu wor leen wor googu nag du ci seq ak keneen waaye dañ doon génne sekkere yi kiyam la muy lal ca biir këram di ko doxe ñu koy yóbbu ca penc ma di ko tasaare defe naa liggéey sax am na secret professionnel yaakaar na am na secret d'état am na waaw defe naa loolu xam naa kuy liggéeyal état ba noppi loo fa xamee dem ca penc ma di ko fa wax loolu defe naa xam état du ko maslaa waaw defe naa état du maslaa loolu waaw maanaam nekk ci sa biir doon ndimbalul keneen maanaam di say noon nga di leen nga doon seen porte-parole fii daal di leen waaw kon loolu nag loolu moom ndax jarut dóor ndax ku ko def mérite ay bàccal tuuti waaw jigéen it bu sàmmut boppam it ndax mérite wut bu sàmmut boppam ndax mérite wul bàccal tuuti ngir delloosi ko waaw kon ñàkk sàmm secret ñàkk sàmm sa bopp boole caag nag làmmiñ wu xaw a kii nag nga xam ne loolu mën naa tàmbalee ci bu ne benn mu ne fukk mën naa tàmbalee ci léeg-léeg sax di la dendalee ci saaga mën naa tàmbalee ci sax bu jàppee ne moo ko ëpp doole sax bëgg koo duma bu jàppee ne moo ëpp doole borom kër bi bëgg koo kii kon yooyu maanaam waaye ànd ak loolu lépp nag maanaam li wane ne kon jikko ju rafet moom maanaam ki ko yore mën naa ànd ak soxnaam te du ko dóor mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd naa ki soxnaam te mosuñoo dégg kenn kum ci dóor kon loolu day wane am solo jikko ju rafet am solo gu mu am solo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosuma dégg fenn de xam nga ku ko kii de waaye mosuma dégg fenn ñu ne loxoom dal na ci dóor na benn soxnaam kon loolu day wane ne kon loola xëy na dóor yet bu dee dóor it comme sax xale bu ndaw ni muy defe ni nga koy teree nang lu koy lor mu bañ nga tere mu dëgër nga xaw ko bàccal tuuti kon dóor yooyu doonu tegtoolu dóori ku ñàkk yërmande du doon dóori ku ñàkk yërmande dana xam ne daa wàcc yoon nga teg ko ca koy noonu lay bu mënta ñàkk noonu lay demee kon bu mun waaw waaw kay nga xam ne bu mënta ñàkk kon noonu lay demee nga xam ne dana xam ne lii bu xelam dellusee dana xam ne juum na waaye moom it dóor yi da nga ca sóoraale ba nga xam ne lenn luy andi gàllankoor du kii kon yooyu yëpp it day wane ne
lislaam maanaam bàyyiwul dara tey lu mu waxit boo ko seetee ba ca biir da nga xam da nga ko nangu waaw te lii wane naat jëfe ndigal yàlla jàmm rek a ciy mujj ndax loolu kuñ ko digaloon te sa gëm yàlla àggut fenn fi ne la rayal sa doom goo mu ne dana mën a yombe noonu kon rayloo la sa doom fomm ko ba noppi fomm ko fomm googu fomm ab bakkan fomm ak ray ak jéggal ak nit kiñ ko def jéggale ñaar yooyu lu ci gën a woyof nit kiñ def nit kiñ waroon a rey jéggal ko kooka ñu tooñ ko mu war a mën a jéggale te jéggalewul kon ñaar yooyu bu ci gën a woyof deegu fomm ak waaw kon day mel ne kuñ waroon a rey ko bu ko moroomam tooñee ngir mu jéggal ko dana war a yomb dana war a yomb dama ci joxe misaal rek Seydina Omar mas naa benn waay mas naa ay nit mas nañoo poñe ak góor andi ko ci kanamu Seydina Omar ne ko kii kat dafa rey suñ baay mu laaj ko lan la seen baay def bañ rey ko mu daan ne kii kat gileemam daa dugg ci suñ toolu baay di ca lekk suñ baay dóor ko aw xeer dóor gileem nga aw xeer gileem nga faatu moom it mu jëlaat xeer woowee dóor ko suñ baay moom it mu wàcc liggéey léegi nag bi mu ko waxee loolu ba mu laaj waa ji mu ne ko noonu la demee léegi nag waa ji nag ne ko waaw loolu de nangu naa ko waaye nag dama bëgg bala ñu mu ne ko nag yow kon faaw ñu rey la faaw ñu faat la mu ne ko léegi kon li may ñaan daal ñu may ma ñetti fan ma dem ndax dama suñ baay dafa suñ kii suñ baay dafa génn àdduna te ma bàyyi fa xale bu ndaw te alal ja fañ ko denc maa ko xam te doom xale yu ndaw lañ fa bàyyi te man rek maa xam fa alal ja ne bu ma demul génne ko bañ xam ko kooko mën a jot ci wàllam kon duma maanaam alal ja day sànku ma bëggoon ñu may ma ñetti fan rek ma daa ne ko kan moo lay garanté muy xool ci ñi wër ci jataay bi di xool ba gis abu zarrin daal di tëb ne ko kii moo may garanté mu daal ne waaw maa koy garanté kay Seydina Omar ne ko mbaa xam nga ne bu ñëwul yow la ñuy rey mu ne ko waaw nangu naa ko léegi nag mu daal di koy bàyyi mu dem am benn fan ñaari fan ñetti fan ba ci ñetteel ba timis di waaj a jot ba mu desee tuuti rek la ñëw di àppaat maanaam xam naa doon daw bañ jant bi soota agsiwul bi mu agsee mu ne ko mu daan ne ko lan moo tax nga dellusiwaat lan moo tax te nga mënoon a teggee noonu ba ñu ñëw Seydina Omar laaj ko ne ko lan moo tax yow nga dellusiwaat mu ne ko damay bañ ñu ne
al wafa maanaam matale kóllëre maanaam wax li nga wax matale ko jeex na damay bañ ñu ne matale kóllëre jeex na mu daal ni Abu Zarin yow lan moo tax nga garanté ko te yow xamoo ko xamoo ko mu yaakaar la rek nga nang ko garanté te lii sa bakkan xajoon na ci mu ne ko damay bañ ñu ne def lu baax jeex na ñooñaat seen yaram daw ñu ne far nañ ko jéggal waaw moom mu laaj leen lan moo tax yéen it ngeen jéggal ko mu ne dañuy bañ ñu ne jéggale jeex na nga xam ne ñett yooyu yu mat a bàyyi xel la muy kóllëre waaye def lu baax te doo ci seenu dara lu ngir yàlla waaye jéggale te yàlla rek tax kon jotaay bi xaw naa yàgg waaye dama koy tënk foofu rek di ñaan suñ boroom lii mu ñu sant muy sunna su am doole nga xam ne tiyaaba ju bare ngi ci tiyaaba ju am solo ngi ci kon li ci yàlla dige yàlla nañ ko ci yàlla defal ko ci ñi ko jooxe waaye ñi am yéene ji itam mënuñ ko sax yàlla na leen ci yàlla defal tiyaaba yi joxe ko kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di ñaan ñu fekke ko at yu bare bari te suñ borom jéggal ñu te nangul ñu te dimbali ñu ba lim ñu sant yomb ñu mën ko matale nam ñu ko sante lim ñu tere man dimbali ñu ci ba bañ koo jege kon ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadunil Muntaxa suñu borom yàggal ko fi ak ñu topp ci ginnaawam ñëpp suñu borom àggale seen yéene di ñaanalit képp ku jiite ci diine ci réew mi ak feneen yàlla na la ci yàlla defal ndam ñe topp sa gannaaw it yàlla na leen yàlla defal lu kawe seen jot kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm asalaamaaleykum